acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi bëggee képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Ndereb Info tey nag dañuy dox rek di wëri wax ba yem ci wax ndax nee naa yaay ak doom foofu dara xajatu fa Boy Sarr lañ am tey pour invité boo xamante ne nii invité bu ñu bett la nag loo xam ne dañ ko pare pour ngeen xamee ko noonu mu jëm le 26 journée Djiby Bamba ak Omar Saliou arène nationale muy combat bu am solo combat bi nag da di combat ci biir combat yi ñu pour yéen sénégalais yi seetaan ngeen bàyyi ko xel ndax nee naa leen ndaanaan day bëgg ndaanaan te jàmbaar loo fi defu deesu la ne jàmbaar nga Boy Sarr maa ngi lay siyaar. waaw yaay maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ñu jullee ci yàlla di sant suñuy ñaari waajur di sant suñuy ñaari waajur bu baax di gërëm waa Guédiawaye di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu ko boro waaw di la gërëm nag yaay si émission bi di la si sant xam nga di sant waa télé bi yëpp di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér. Boy Sarr nga jëm le 26 adversaire bi nga am potentiel ndax xam nga ko bu baax ci làmb. waaw xam naa ko bu baax xam naa ko ndax làmb moom ins bi tollootul fooy jànge nit da nga koy xam. ci lépp waaw xam naa ko te incha allah le jour si dinañ xam ne xam naa ko. ma dégg ci sa biir wax le 26 ñëw na ba pare li des bareetul. foo toll ci waajtaayu le 26 micro bi. waaw ñoo ngi si rek comme ni gars yi di waaje rek la ñuy waaje ànd ak suñuy mbokk ànd ak ñi ñu war a àndal xam nga pour le jour si yàlla suturaal ñu may ñu ndam. te yaakaar naa liggéey nañ lu nga xam ne dinañu may ndam bu baax a baax a baax. ñu dégg la ci biir face à face bi ak adversaire bi ngeen xàttante ay kàddu. mu mel ni li ma la wax dawul sa yaram. déedéet ndax Guédiawaye laa dëkk fi ma dëkk nii ñëpp xam nañ ko Guédiawaye marché bees ragal du fi yeewoo. te dafa am ay champion yu ma dëkkal xam nga ñuy def seen i preuve si làmb. kon dafa jot man tam ma def samay preuve. incha allah te maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax fi samay mag tool daal bëgg naa fa tool incha allah. te maa ngi si liggéey bi bu baax a baax. làmb ba mu ubbee ba tey ñaata sortie yow arène nationale. waaw man bi mooy sama 3e sortie arène nationale. kon miin nga arène bi. waaw xam naa ko bu baax miin naa ko bu baax a baax a baax. waaw miin naa ko bu baax a baax te incha allah bu le jour si dinañ xam ne miin naa arène nationale. lan moo la dugal biir Grand Yoff. waaw Grand Yoff dama fa duggaat fa Wolof Njaay dañu foo jeex sa loxo farfab doom da nga fa war a duggaat. waaw te man sax man ñëpp laa war a bëreel man partout man amul ku may bàyyi si làmb. waaw di jaale déranger nag sama doom yaay. xam nga di ko ñaanal daan déranger mënu ma wax dara si moom. ndax avant muy def soog si guddi gi lañ waxtaan ma ak moom jour bi nit magam bi wàññeekoo quoi. lañ waxtaan man ak moom xam nga si guddi gi lu bëri. waaw si suba si xam nga ma xëy ñu dégg ni def na soog. ko ñaanal xam nga yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana. allahumma amiin di ko jaale waa Diamaguène yëpp. di ko jaale ku yeewoo Diamaguène rek. waaw Boy Sarr moo ngi yëkkati njaal bi di ko teg sa loxo. nga joxal ma ko seen waa kër. dama nekk si làmb sax looloo ma tee dem Diamaguène. dëgg la mais kon man kenn du ma fa jiitu. waaw di ko ñaanal yàlla yërëm ko xare ko àjjana. ci barke Seydina Mohamed. Boy Sarr làmb ji mën nañ cee xaar nga samp jaaga xeex am jóob joxal njaay ba arbitre di xool naan nañ dem ardo wala duñ dem ardo ndax sañ nga samp jaaga. waaw man xeex moom moo ma gënal lépp. waaw lu ma am xeex ma ko gënal. waaw bu ma sañoon sax xeex laay def ba làmb ji jeex. mais dañ adversaire bi nga am ba naa xeex de. waaw loolu laa dégg gisaguma ko nag. mais moo ngi doog a am jàmbaar waaw maa ngi seetaan ay vidéo maa ngi seetaan xam nga la mu cay nam. kon waaw man looloo ma si neex. man balaa maa bëgg rek ñu ni tey kooku moo man lii si Boy Sarr. waaw yow adversaire bi daa mel ni ñu may tudd tur. non dama ko talatul ndax man ñi ma soxla ñëpp xam nañ ko ci kaw. man moom ay dossier. Boy Sarr daa mel ni adversaire bi ñu may woo ko de. non adversaire doo ko tudd. man Guédiawaye laa dëkk. waaw mais lu tax doo tudd tur. non dama xam ni man ak moom weesu naa ko man ñi ma teg sama bët du kii. weesu nga ko te lekk avant sam combat bi yàlla bu nu ko non weesu. dama ko weesoo nag Boy Sarr tamit. wallaay Pablo du maag moom te lu suuf si bu arbitre soufflé ba génn suñu diggante. est-ce que xam nga Pablo écrit bi mu nekk. Grand Yoff la nekk mboolo. waaw dama koy dox ba combat bi taxee ba léegi si ay yitteem laay dox. kon yaa ngi koy bàyyi xel. kon xam nga ne xam naa ko ba combat bi taxee ba léegi si ay yitteem laay dox bàyyi lépp lu ma war a rayloo Pablo dama maa ngi ci ak ay mboqam pour ray ko. yow mi waaw lépp lu ma war a ray maa ngi ci kon Pablo am na soxla waaw maa ngi ci kaw. waaw làmb ma soxla. làmb moo ma soxla man nekkuma fi pour di commentaire war a di foo nii man ñëpp xam nañ ma man arène nationale damaa ñëw wane sama njàmbaar ba xàmmee ma. ñëw ma fa wane fa benn ñàkk fayda. surtout su ma ñëwee dañ naan Boy Sarr defar na isaat bi xeex na bëre na. Boy Sarr nga am Pablo da koy indi
Pape Lo ñu bëri biir Grand Yoff dañuy ànd ak moom ci làmb ji loolu du la def pression xam nga doon naa ko wax ci benn làmb bu passé ñu naa ma non mais loolu moo joué ci làmb ji ndax loolu du la def pression. non man loolu du ma def pression. ndax la non Pape Lo du moom laay xalaat nee bu doon ay dossier ma ne moom ay bosam tege naa ko code. billaahi bu doon ay dossier moom dem na correctionnel du maag moom. du maag moom ins bii nii. lamb fi ma teg sama bët du moom Bathie Seras laay jooy na ko gars yi indi jox ma ko Albourakh te tegu ko. sama diggante Bathie Seras. Bathie Seras numéro 2. mu numéro 1. Bathie Seras bi Thiaroye. moom laa Bathie Seras même. Bathie Seras moom laa bëgg nañ ko indi Baye Ndiaye na ko may loxo mu jóg comme ni mu yëkkatee kii nii Moustapha Gueye 2 na ko yëkkatee Bathie Seras. comme ni mu jaar ci yow Cheikh Niang. waaw comme ni mu yëkkatee Cheikh Niang. Baye Ndiaye moo xam ne loolu bu ko defee lamba yeewu Bathie Seras dafa war a ñëw ndax def na lu ne si lamb. waaw daa bokk ci lamb waaw jàmbaar la def na ko si lamb. waaw susu loolu ay di lekk dañ ko see war a jox mu lekk. waaw susu daa war a lekk man tàllal naa ko loxo. ñaan maanaam grand contre petit bi daal yow moom nga ci teg bu ma jógee si Pape Lo dañ ma jox te buñ ma ko joxul dootuma bëre ndax Guédiawaye laa dëkk Albourakh damaa war a jàppale li booy di def isaat dama koy def isaat dama koy def isaat. maanaam nga ne boo paree ci Pape Lo nañ ma jox Bathie Seras. buñ la ko joxul. te bu ko Albourakh tëggul dootuma bëre damay xotti sama licence. ndax. li may def si isaat bi booy Guédiawaye kenn dàquma ko damay duy damay mobiliser damay jaay ay bolok nañ ko wax te dee man kuy jaay 4 bolok dama nekk mbër bu ndaw di toog ay 4 mbana dama nekk mbër bu ndaw kon dañ ma war a jàppale. te Albourakh su ma jàppalewul sama digganteeg Bathie Seras damay xotti sama licence mi nee baru ji loolu maa ko wax man Boy Sarr. wax léegi lan moo tax. mais moom dong du fi promoteur. waaw yow koy promoteur yëpp nga war a attaqué guerre bi. non man moom mi ma dëkkal laay attaqué maanaam yow fi nga bokk fi mu bokk moo tax nga juj ko maaram. man fii laa dëkk su ma demee wax beneen promoteur damay naaféq su ma demee tëkku beneen promoteur damay am lu ma metti mais Guédiawaye laa dëkk man arène nationale dama koy dox man du ma fay oto 7000 du ma fay 10 000. ok man 4000 francs 3000 francs seede yàlla day yóbbu samay supporter wala 100 francs 100 francs. ñu dem arène nationale boo weddee dëppal say camarade da nga koy séen. waaw kon kay nañ ma jàppale ñoom man fii laa dëkk te Bathie Seras laa bëgg a bëreel ngir dafa jàmbaar la te Bathie Seras def na lu ne si làmb te làmb waru ko fàtte. déedéet waaw kon nañ ko indiwaat. Bathie Seras nañ ko indiwaat si làmb maa ngi koy jooy képp ku si mën a dox doon autorité doon ku jàmbaar doxal ma sama digganteeg Bathie Seras mu ñëwaat si làmb. man yow daal Bathie Seras rek nga taamu gaa yi dugalaat ko mu lekk ci wéccatu làmb ko dugul ma bàyyi làmb man. Bathie Seras bu ñëwul man ma bàyyi làmb. ca promoteur yaa ngi dégg di si woo Baye Ndiaye xam nga di si woo Aziz di si woo képp ku dëkk Guédiawaye di si woo Xafoor Touré xam nga di woo Cheikh Thiam sama xarit di woo sama gars yi nekk États-Unis ku si mel ni xam nga Laay Naar da siy jàpp bu baax a baax Thian Diouf moom da siy jàpp mu ngi États-Unis moom itam di ko woo si làmb ji bu baax a baax di woo moo Gambia xam nga di woo waa Guédiawaye gi yëpp Kër Massar maa ngi leen di woo Jaxaay maa ngi woo ñëpp Jaxaay 1 Jaxaay 2 maa ngi leen di woo si làmb ji xam nga di si woo sama yaay di si woo sama waa koñ ñëpp waaw di woo sama waa dëkk Tayra Waalo di woo waa Diourbel Bambey séeréer Bambey taax ñëpp maa ngi leen di woo incha allah. Boy Sarr ma dégg ñu ne Boy Sarr nee na fas la war a war pour dem arène nationale muy loo xam ne bu dul défilé fas du génn bu dul làmb bu mag fas du génn Boy Sarr war a Guédiawaye fas pour dem arène nationale. waaw loolu dafa bokk si man. fas dafa bokk si man dama koy tiitaroo di ko safoo képp ku xam Master Bess xam ni fas dafa bokk man sama lépp fas la waaw du ma yëkkati xiir nag dóor fas du ma takk fas di ko liggéeyloo man damay yeew fas ormal ko jox ko mu lekk ba suur jox ko mu naan ba màndi ba lu ne lañ may fay si fas waaw du man nag du ma jël fas di ko dawal waa Guédiawaye ñëpp xam nañ ma waaw mais damay ormal fas fu ma ko fekk dama koy jox lim moom moo tax fas samay yóbbu incha allah arène nationale waaw bañu ma si dara luñ ma dagg baax na luñ ma def nangu naa incha allah ndax. mais waxtaan nga ci ak kilifa yi nga ci war a waxal. waaw waxtaan naa seeg ñi ma si war a waxtaantal muy sama staff waxtaan naa seeg ñoom bu baax a baax. ak sa ménage ak sa ménagère. waaw CNG daal laa amagul seen ndigal waaw amaguma seen ndigal wax dëgg yàlla Malick Ngom sama xarit la dañuy déggante waaw su ma ko ñaanee incha allah xanaa dina ma ko may. même bu fas bi duggul arène nationale kenn moomu ko dinaa ko wër ak fas incha allah.
waaw. Boy Sarr nga jëm le 26 xale yoo xamante ne ni ay xale yu ndaw lañ doon nekk ay supporters kenn ki nekkoon amateuru làmb ba mu yàgg yàlla def ko muy téye micro tey ba doon promoteur sa diggante bi nga am ba Djiby Bamba yi mën la tëgg arène nationale. waaw ñoom du tey mooy sama première journée man ak ñoom. boo xoolee sama deuxième combat arène ñoom ñoo ko tëgg. waaw boobu doomu sëñ Modou Ndiaye ña nga jaam moo ko tëgg. waaw ma seq seeg ñoom lu rafet nag. boobu ba léegi xam nga ñoo ngi may tëgg. te maa ngi siy gis sama bopp bu baax a baax. waaw maa ngi siy gis sama bopp jig nañ ma. te xam nga saa yuñ ma tëggalee ma gis si sama bopp. waaw maa leen siy sant bu baax a baax ñoom nag bëgg nañ ma man tam bëgg naa leen. waaw làmb lañ seek nag. waaw maa ngi leen di bëreel ñoo ngi may bëreloo. waaw musuma seek ak ñoom dara si làmb lu dul xam nga bëgg ñuy bég. luñ ma jox si bolok incha allah dinaa leen ko verser. kon lan la ñu mën a xaar le 26 arène nationale. le 26 li ñu war a xaar mooy Boy Sarr bu bees tàq ndaxte wax ji nag jëf dafa jot nekk si télé yi di kinna laamu xam nga nekk si whatsapp yi di kinna laamu ba la suur si nga ñëw di wane yaafus loolu nekkul si Boy Sarr incha allah le jour si su ma sumeekoo samay supporter nañ xam ne man damaa bëgg a gagné. te incha allah la fay am maa koy def. maay xeex maay bëre. maanaam sa attaque sa koñ sa gañ. waaw ndaxte li ma entraîné si làmb ji musuma ko entraîné li ma am si jàppale fii musuma ko am jàppale li ma récupéré musuma ko récupéré waaw kon làmb ju ma yitteel la. waaw làmb ju ma ñor la te maa ngi samay mbokk bu baax a baax. Pablo taxumaa jóg nga bind tak bàcc seeraas laa soxla. maanaam Pablo taxu laa jóg bàcc seeraas la ñor kon yow maanaam fi mu toll combat bi rediffusion lañ ci ñun. waa kay pour indi bàcc. da ngaa pare pour jëli bàcc seeraas dugalaat ko ci làmb loolu laa pare. incha allah yow sa diggante ak bàcc seeraas lan la. mooy que dafa am lu ma leb te dina ma ko fay. mooy la. voilà bàcc seeraas dafa dóor sos mu daanu. waaw te jour bi muy dóor sos mu daanu jour boobu damaa teg si sos. 6 000 francs yu ma sama papa joxoon pour ma jox ko sama tante pour mu def ko dépasse ma teg ko si sos ba seeraas dóor ko mu daal. kon yow fi mu toll su ma la déggee dangaa mer gémbo. yàgg na te boobu xale laa. boobu xale laa defaguma sax làmb boobu tàmm ma xaw ma sax luy làmb. waaw ma teg si moom mu xañ ko reer bi waaw. acca santal nag ñi lay jàppale ci combat bi comme man fi mu toll nii bàcc seeraas mi nga teg bëgg ñu indiwaat ko ci làmb man li ma yéen. waaw kay bàcc loolu rek laa bëgg képp kuy jàppale Boy Sarr indil ma bàcc seeraas képp ku bëgg Boy Sarr jàppal si loolu. képp kuy promoteur maa ngi la siy woo. ngeen ñëw jàppale ko moom itam dafa def lu rëy si làmb. waaw bàcc champion la. bàcc warul doon la nga xam dafa réer nii. déedéet dañ ko war a indi. te yaakaar naa keneen ku mel ni man buñ ci jàppaatee rek làmb jàpp si. Malick Ngom ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. yàlla na yen bi oyof si barke Seydina Mohamed mbër bu ndaw beeg bu mag bi la yemale. man saa yu ma ko woowee mu jël ma. kon xam nga kooku noonu mbër bu mag beeg bu ndaw bi la yemale. di ko sant bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér tam jëliwaat bàcc mu ñëw. loolu rafet la. tey mu jëlee laat bàcc seeraas nga ne yow boo bëree bu bàcc seeraas bëreetul nga xotte sa licence yaa ngi woo ñëpp pour ñu jàppale bàcc seeraas mu ñëw santal ñi la jàppale ci combat bi ñu bëggee waa Ndrep Info ñuy bàyyi xel. ñi ma siy sant moom dama siy jiital Mor Familia Mor ñu gën nga xam si jabaay borom marché bu bees. kooku da siy jàpp jënd na si bolog yi wax dëgg yàlla. jàppale na ma bu baax a baax. Maodo sama xarit la jëndal na ma 2 saaku ceeb es bii nii kon xam nga ni kooku moom mënu ma ko fay. Aliou Gass suma xarit la da siy jàpp chaque jour sama waa koñ ñëpp maa ngi leen di woo Kali Alba ñëpp maa ngi leen di woo sama yaay Faat Faye maire de Port jàpp na si comme si ni mu si daan jàppee. maa ngi koy woowaat bu baax mu gën see jàpp Xafoor Touré maa ngi koy woo pour mu gën see jàpp. waaw di woo Libaas sama jàppale la da si daan yàgg a jàpp. waaw di woo sama gars yi nekk Orsay nag ko si mel ni xam nga laay naar. faramaaren bu mag bi. moom da siy jàpp chaque jour. waaw doomu Ndeye Waly Seck xam nga di gërëm Picé sama xarit la faramaaren. di ko ñaanal jàmm xam nga di ñaanal père ma Fatim xam nga di ñaanal waa kër gi yëpp. noonu la demee. acco mu ngi noonu ñu ngi béggee képp koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel Ndrep Info Boy Sarr lañ amoon ci numéro bi nga xamante ne ni mooy suñu 7e numéro depuis làmb jeexee wala depuis làmb di waaj a tëj ndax foog naa ne fi mu toll nii li dese ci làmb bareetul ñu dugg ci koor
acca ñu ngi bëgg Khalifa suñu xarit la suñu soppe la fa boo ma seen ndong bëgg jàmm comme ni ma koy waxee Ndrep Info bi tout rek waaye maa ngi bëgg Moustapha régulateur bu mag bi ci Daaru Xan nee naa la yow sans yow Daaru Xan du dem sëñ Moustapha yaa riche yaa gën kenn du yow waaye fa lay jaare di bëggal Issa Mbengue yaayu Cheikh yi yaayu Yaama Ndiaye ak papa nday borom ataay ji laa ci bëgg a bëggal de Malick Fall receveur Dakar dem dikk laa ciy bëggal di bëggee kullu koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Ndrep Info Boy Sarr looy yóbbante sa adversaire loo xamante ne potentiel bi mujj ci sa kàddu gu mujj. waaw kay sama adversaire li ma koy wax nag na ko bàyyi xel waaw na waaj rek ndax xam na moom li muy wax yëpp dégg naa ko lépp lu mu wax rek yegg si naa. waaw maanaam da ngaa jàpp ne moom da lay tànnaas quoi. waaw moom day waxtu rek. day kebetu waaw day kebetu dem na fi sax ba di ma wéef 20 francs pour ba nga xam ni nga tudd. waaw après affaire damaa def ree sax. maanaam sa numéro la laaj di la wéef pour ba nga xam sa tur. waaw mais tur bi lañ ko laajoon. mais 20 francs la wéef. waaw mais tur bi rek lañ soxla. moom bu la wéefee day laaj ki wéef xaalis bi ñaata. waaw tey ma xamal ko ni ko man doomu séeréer laa ak waalo waalo boo ma kojee ma dem si ndox mi boo ma kojee ma dem si suuna si ak maa naqaree jeex. wéef franc mais moom mënoon na laa wéef 100 francs sax. non sa waay kay daa neex rek 20 de la def. lépp ngir bëgg a xam tur bi. waaw di sant caat. caatoo caat. waaw caat sama rakk la xam nga sama doom baay la jàmbaar la. xam nga moom itam moo ngi si làmb. xam nga moom na mu bëgg gaay ñu jël ko. ñu bàyyi ko waaw ndaxte dimanche bi passé rek la mujj a bëree xam nga waaw di ko ñaanal moom ñëwagul arène nag mais moo ngi ci mbapat bi. mu ngi mbapat daal di woo Fatou Balla Gaye xam waaw waaw surtout ay ñoom Badiane waaw Badiane production xam nga ñoom ñëpp ñu ñëw ñoom Omar Saliou waaw moom mooy Boy Sarr mooy moom. ndeysaan waaw ñoo bokk benn baay. ok ngembali daal ñoo ko bokk. ndeysaan yee sama rakk la. ndeysaan acca gaynde wala demee maanaam lii la ngi waajal. ñu ngi waajal bu baax a baax. waaw. ci biir combat bi noonu leen koy pare. combat bi kay ñun pare nañ bu yàgg. ok waaw dem jëli ji ko rek moo des. ndeysaan. te bërëb bi lu mu ci bañul la ñun bañul ñu ko si. pare da nañ ngeen a soxla daal maanaam. ñun dañoo soxla. ok ñun ñoo soxla. moom santuñu ko dara. na ñëw rek taxaw. dëggal boobu fu mu nekk dañ ko fay fekk incha allah. ok waaw. acca ngeen am adversaire bu mel ni moom potentiel ngeen di seetaan ay combat moom tamit mu def dynamique yu garaaw ci làmb tamit moom tamit ndax ndaanaan la champion la ngeen war a jàkkaarloog moom mbaa liir ngeen ay combat ba xam qualité yi muy bëri. ndax man chaque jour dama naan mbër warul am benn kele lees teg war nga koo mën a teggi. kii ñoo ko man si lépp. billaa wallahi taala bu taxawee ñu bëreloo ko ba mu bàyyi ñu daan ko jël bu rëy dem ñibbi ñun géejawaay lañ dëkk fii. maanaam direct géejawaay daw seen yaram géejawaay mooy daw si ñun. dëgg la. géejawaay. tapet dëkkul géejawaay. ndeysaan am na solo. noonu la demee nag. ndeysaan kii sama mag la. ñoo bokk benn papa. ndeysaan. deret di daw si moom mooy daw si man. dëgg la waaye. dama ko xam. ndeysaan. kii bëri na champion yooyu ñuy tudd fii nii. fii ba Malika. billaa wallaay toog na seen kaw. bëgg la. barki alxuraanu. ndeysaan. champion la. ndaanaan. champion ngi nii. doo bëgg gars yi bàyyi ko xel bu baax. maanaam na ko làmb bàyyi xel daal gëstuwaat ko moo ko war a bàyyi jox ko cër bi mu moom. jox ko cër bi moom. waaw su loolu man daal mbër muy mobiliser man bëgg naa ñu di la bàyyi xel. day mobiliser kii champion la. day mobiliser bu baax a baax li gars yi dugal arène nationale loolu lay dugal arène nationale. ndeysaan. waaw loo ko jox si boole gi tigee da koy jaay. dëgg la du deseel promoteur dërëm. ok billaa wallahi taala kon champion daal la. fi mu toll le 26 pare ngeen. pare nañ dañuy dem jëli ji ko incha allah. acca santal ñi nga war a sant ak ñi nga war a gërëm. dañ koy jëli ji incha allah. ok da nga ni waxoon naa la ko. ndeysaan. noonu la demee nag. acca mu ngi noonu. waaw maa ngi sant sama gars yëpp. Arafas bu yëmbal nag. doo bëgg gars yi jox ma ko ma bëree ak moom. Arafas bu yëmbal. Arafas bu yëmbal nañ ma ko jox. làmb la. Arafas bu yëmbal xam nga ki mu daan bërki dem. Arafas ki mu daan sama dëkk la dëkk. buñ ma ko joxee. nga fayu. billaa wallaay ma fayal ko. yow loolu dañ ciy def émission. Arafas bu yëmbal waaw loolu. non loolu dañ ciy def émission. waaw dañ ciy def émission. non loolu moom force ñu def ci émission. bu jugee si lii incha allah. waaw bu ñu jógee ci lii dañuy def ci Arafas émission benn émission man ak yow kese. noonu la demee nag. côté yooyu la. noonu la demee ñu def ci code. nañ ci def code. acca bu baaxee ñu dem. Boy Sarr. waaw yaay. acca bu ngi noonu. waaw yow dundal rek. awal jàmm. waaw yow ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. yow itam sa liggéey rafet na. macha allah jàmbaar nga xam nga yow itam na la gaa yi geesu. la gaa yi geesu ndax jàmbaar nga. dëgg la dama lay gis arène nationale ak lépp. dëgg la dëgg la xam nga góor di takk tubéy yaa ngi fay takk tubéy yow itam. xam nga yow jàmbaar nga daal. gaa yi nañ la geesu télé yu mag yi. nañ ñëw jël si sama yaay nag dafa jot nañ ñu seen ko ay TFM xam nga wal fajar yi. xam nga yeneen télé yu mag a mag yi daal. te yàlla na ko yàlla def si ba allahumma amiin doom allahumma amiin. waaw liggéey rek a wóor. yow loolu liggéey di nga koy am. dëgg ñàkk jariñu. merci gudd fan ak beaucoup wér. Boy Sarr acca jërëjëf.